Là, t'as rien. C'est bien, mais ça va. Ça va. Alhamdulillah. Anke, anye binu hadi? Konge? Yo. Ndeki mpaba, wakon kake sere sumte. Tunana ga kuni. Papa ya kuni, paske kake sere sumte. Mm-hmm. Anga baka kake, hana amma kilisa waraye. Si si, antu nuko fe prince yada. Nanti mpaga baka. Kaya nanti dinga bako nandang? Sa, sandu kun prince bari anke, amma hawa kuni ndang. Si, anke. Anke ngara ke mesi mancharan. Imam mara kenyan tigi. Ah. Kemba kenyan tigi. Sera su gana re nanya ajota. Mende si man link dangi empale kake kata nga bak. Anna kuni dangi wule suat kake. Anto ha baka yem. Ok? D'accord. Lanto diga anke me kenak. Nchumi ya. Angana nyaaga xana ngeem dem ke kal ya xare me duwal nge kal ya xarun ci rungal xaki kal ya xare me fofu so ngana debet mager ko fofu so mana dox fofu sana ko na muñi beri ñal li yexi kay kat ke mana debet ayo dara na kondo ya anta ko photo yin kam ke mam baga andan tani wut andoro table ke ham yo anki ande du wari lenki ya hala yefunta nga ke rondem an wono ko deja anto tu sax seli ni ni ko yandangi don anke khabila ngam ma khabila yim ma te no ma dem sa war khabila gan to mare anke fondam ma ha kay tammo anga legin ko tabe c'est li xabila nga ma am baye wërine légindé an kawremu ina gumbé mut so ni kara do gumbé xibaaré il y a tradition ya wacc si anti nga ni légin am tuké ki li di lo quoi nga ni légin ke ni jorol leena am bamel leena ma ngir kébé ko an kawremu surina ken ken ju nana mé comme yi gëri lo quoi rokonde ado légin né ci ban wo ken ñan ci xa igana loxo de yi xawang légin dina mais déjà anke gelangri yere do waccena ma sere su wari ga rampay il faut anna do fay man ne ñade parce que nga jikko be kem maña anna gira na daga ko changer mais sere su ma bahi nga prince yam bahi ah sa fulay te fami de ma anem sere wal fami gan to mari ke xare xibaare ni ma gebe wallahi ko ta su do sefe ko ta su do ko kurumba ah nge ngantu nge banyere bgeka eh yo gar gar man xam anki nge bugun gar antu nge li ñaar anki mo xondam bi anki nga tristante nga ko serbe gar fu ñange mané kem pere amande mebo ntara ma encore mais armand encore comme kota soga kebe de berinde kota sagin kasser leng khalim kutun ta toujours la même mais am grawan parce que am man ngey mi ngitu nanti ni saranu ñatt koka nga na sef da ngay wacc aray cementi fotana anken na wartal parce que Sara no tuku mi sumba de sunu kunda. Ni comprendre nak. Problème sunte. Mais boy na walu kaka. La ñal li yexi. Mais ñal li yexi mais wetan na li tampi ni mali ci no pour anan tampi. Mais na ma na walu jusqu'à quand? Non ma vraiment dal vraiment ak be de verni afa dangi ni quoi en fait. Mais pourquoi galantal la gam ko yere mais yene ciarante mo. Arame ke ba kake no ko anda sumba na. Anak nan tangka angir kanya sarono nyana sakanya nan faba nyana es kan fam bilon ka ki antumul kota bani akere mebe ga makka ki agana non no khoga tampin donc menke ancharon ngir nge drom ko be pour ka garan tan drom kunu
ngi daga nantir ni ira loxinga ok ali mais ana ndoro en fait yo wacha ma han ci fende yang xew ka ke no press mak ko lui un pa ki ne fo no d'accord hey anga ye kewe ku ko no yere ndomu man nañ ja mer fiba yir no ko xiba rek en fam li ni ñaxé ni bon aga état go am li ngi ndax bon neutrindi ati wala a expliquer ati ra ñam pin mais xam wo rem mais sax mais comme ngantu en complicant des fois voilà quoi mais ma fiba na nga ko na des fois wut nan ci ñaxé ari ka ke no ko naga ro ko agri pour kana li au déma quoi en fait mais comme en fait quand comme détail mis mis au courant amagari yéri fina nga ngi commencer détail mis au courant ak ñak ke andati ti ya pour ni ndema ala ndema wara pour ang anang arranger non mais parce que arranger en fait prince ngi en taxantou de seri gadja gan ke ñanan wala khairan ke ñanan parce que kubuta ndax khairan koku jikko ñaawut na ke ndigame ko ngandang anke yak nga la kebe ko ngandang to mu yaani anke angoro sanon kam ñak war gala kebe rondi mais avec qui veut on fonte manen ani kan noko nya ana ro ndang ko pen nok ka ke noko nya be defet quoi be defet mais nga yere agrani ko rondi ana rondi ka ke nok xama hin toro de ma hin tampe d'accord ke be su gama demu ñaan ka ke nak anke ado an ñake xalat de ken ritin ka ke xalat fofu su sa jeune ka ke de d'accord nan je vais mo o ma essayer sa wagatino fo sa jeune bawli yan noko anke ñaan ko kilifa yer ana rafum bi won ke ñaade ber mais ni mu la na fi ba na fam nanti ke wan rembe ñaan ke amé am mari ka ke noko donc anga tu muli ka ke wéñ ñaan xalé ke mi am tu na te ber mo na xalé anga fo su ñaan ke no ma mu na ta rembe ñaan ñaan ma ay tele xira ko mene ke ga na da gant ta tampen parce que des gens ken de soram bari yari ka ke c'est censé dal sa rega fo su de ber dal et rembe ñaan a conséquence anti ka wan di na xana nak na ko na nga parce que an jotam petit non tant que wani comme diga manière rek genre comme que wara me ni ari demander no xam yaana tang ñaan mo xara ñugo ni yego ni demandi xibaara ke wara amari demandi ari ay yimme ya arranger ado anke d'accord na ci dem dit ma mama africaine ñaan ba ma mama suñu ko kon kul ba je comprends pas mais c'est trop compliqué en fait Ah, salam alaykoum. Wa alaykoum salam. Amo an kaw. Yeah. Ko wala journée mo. Ça va? Ano suwe mo waram tam. Yo on tam. An tam beke. An ga taw mo. Get na dan tam. Sume na laga. Ako to ya. Ako to ke. Hmm. Sina sama. Ça va alhamdoulillah. Alhamdoulillah. En fait, les pronoms en masla quoi. Jo. Jo mo. Komi kake yam nako anyani yere anyani ke telephone anyani mo. Donc on a une fausse de verre. Faut que on a quoi là quoi. On doit rien quoi. Ngar ke wessi mo. Ay ni jara ñaxé ke. Mumul la comme ils sont kasso ke wacha. Comme nga daga. Igéré loxo jara ñaxé ke pour nga ni ngay su mo soké. Wacha numul na day kallu ka ge xar gañani nga fotu nga kinné. Comme c'est ce quoi franc près genre na fo de verre quoi comme voilà. Kalwani son kaso ke na fuego na rakete na kine kuro ana du fendi te son kaso ke bon tina le na ko anda nga dore comme so na masala ane ko hakle o na masala do me voilà parce que hakle ba na fait hakle quoi lantan kon hakle ha lantan kon hakle kan ke an le fi duna na sigi nga wala manen wala an le fi nyabe ya khadifa an nyake agare ni yere kota be ado mandendre fa san li fen xali si nyaaw da nga ke la ki na saram nan trende ya wa me just ni rek nga mun comme sukar kor ni rek sun xaso comme an kalu ni rek nga just forever na rek pour juste fati wala nyaake kay ma yana ke une proposition ki nanga parce que amari pour na conseil ki nanga ala ñi xala masala ya ba pare Non non, la commande nga rek ñan ilé ke simba rek nga mu na débé kuma franc franc ki ñan nga ko wala anké gëlé nga ri do na do wacc na ñaanan ciara gëla nga la go ñan jop do wacc na
kake am ngeen mo mané crémière ako non fofa so sa sa ke fati ke li fi ñaan xatam taxu ñaa amma kinamma anga ke le kin wande saran même anga ko legge sa après ke arina ko tanke pa encore ti avec mais arina après hein yo ta fiere ñaa ke bi sere bi lan to sere il faut kin nga am ko jaar rek mais anga le lina il fallait tout mandi ngi sa rew ma ramen sere wax ko digel na mo ni ma na wut kam mais ñak ñan gi mais au moins ñak ñan ntingi tele sun kasso ñan comme ça na food sugar core zest ñan na debere pour nak ni sarano au moins fo wana frampre ñan quoi mais wala xam wul kam mo ah vraiment mais ma dal a complicanté ñan